fàttali na ñu ngi fukki fan ak ñaar ci mois de septembre 2025 tey la ajuma fukki waxtu ak benn daal dinay jot fii ci Touba Darou Khoudoss ñu am tiis ak naqar di leen yëgal wàccub liggéeyub Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké nekkoon xalifa bu sëriñ Modou Moustapha Mbacké fii ci Darou Khoudoss Cheikh Ahmadou Mokhtar moomu lan wax ne moo wàcc ab liggéey ni ñu ko wax nag jot nañ ci xibaar bi ci lu teel waaye tamit dañ doon gëstu rek ndax bëgguñu woon a teel a siiwal te xibaar bi wérul waaye daal def ay gëstu bu yaatu yoo xam daal fu bëri am nañu firnde ci ne wàcc na liggéey ba jot nañ sax kenn benn jëwriñ bu nu jot ne moom day jot na xibaar bi moom itam ci lu teel ba jot koo xam ne sëfooru sëñ bi la mu xam ne ko ne bii ci guddi la xew-xew bi am te loolu tamit mu woo tamit keneen koo xam ne ci njaboot gi la bokk it mu firndeel ko ne sëñ bi wàcc na bii ci guddi kon buñ sukkandikoo ci xibaar yooyu rek li ñuy mën a jàpp mooy Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké daal dinay wuy ji borom nekkoon xalifa bu waa Darou Khoudoss nekkoon doom ci Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a toog ci xilaafab Serigne Touba Khadim Rasoul wax nañ tamit waxtu woon koy jébal borom xam naa loolu it comme kilifa yi àddooguñ ci duñ ci bëgg a sori te léeg-léeg anam bi ñu koy defee dañuy bëgg xëy na mu mën a bañ a am mbooloo mu bëri ci li nu jotagun a am foofa ci ay xibaar kon daal nañ jàpp ne liñ doon gëstu lii lañ ci jotagun a am danañ ko toppandi tamit ci yeneen i xew-xew yu cay amaat ñu ñaan leen jàmm baax ak yërmande di jaale waa Darou Khoudoss yëpp sëñ bi jaa ngeen jëf